أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لي أبدغ في فرائض الغسل فرطي تنغاي ففروض غسلنا فرطي سنو تنغاي تفيد نجي ديك خمسة بير مو ني جروم نيتنا موي سنو يينه عند الشروح فتامبليغا فقطفي نغا خاgnto ودل ko ak ragaga wal fawru ak gaawga wa takhlilu shahri qalil kawarga wa dakhsu madfurin ak bes luñu let li ko limal ñel kep ko xamne bafara letuna mu ne ca gaay amna juroom farata ba ci ñëk moy yene waxon nañ ne bu dé sangu farata fu ko neex lay tambalé té téwul yene ja fofa téw nak ñu won bu mu jukki digënté jumbax ak bati wom man na téwul fofu yene ja waxon nañ batay la mu yene fofa muy ben ñaaral bi moy fépp am kawar ci yaram wi muy ci sikkim muy ci bopp bi muy ci feneen da ko xalil yëngal ko tasaare ko ba ndox ma jàll ba ca deru yaram wa ñetteel mooy bu fekkee dafa lettu na bés lett ya ba ndox ma dugg ba ca biir ñeenteel mooy bomb xëpp rek ndox bàyyi wala raay rek bàyyi te fekk mën a ragg du doy faaw day aajo mu bomb ak loxoom ragg bi ci mujj nag mooy alfawru bi ñu firee gaaw te jublu ci sësale nga xam ne bu xasee tàmbalee sangu farata lu mu def teg ca la ca topp ba ca ngaay li àgg bu tàmbalee sangu ba ci biir mu bàyyi ko fa dem defi leneen mbaa waxi leneen ba mu yàgg bu ko tayee rek lam defoon yàqu na daa war a tàmbaliwaat fas lu ni ab dog la fii sunna ni ci ay sunnaam